بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله نسأل الله تبارك وتعالى المغفرة والسداد في القول والعمل ñu ngi len di nuyu di santat borom bi subhanahu wa ta'ala di ko ñaan njub ak njegal ak deggu ci wax ba xewat nañu del suñu dars al aqida ñu andon ci ak al aqidatu at tahawiyya ñu nekkon be legi ci babul qadar ñuy doore tay suñu bind ci moytulo biñu moytulo gëstu ci qadar be xootal wala be xababal ñinga xamne ñoom bañ nañu lolu ne fokk ñu gëstu kon ñu ngi tambalé ci xëtu ñari témèr afuk ak juroom ñaar haysu yaqulu al-musannif rahimahullah fawailun liman sara lillahi ta'ala fil qadri khasima wa ahdara lin-nadari fihi qalban saqima لقد التمس بوهمه في فحص الغيب سرا كتيما وآد بما قال فيه أفكا أثيما نيغي نيكون سي القدر سي نيكو ويديك نيكو سخال mu nekkon ci digante al jahm wa jahmiyya ak al qadariyya ba murji'a mu'tazila ñom ñep ci yoyu ci turu borom bi subhanahu wa ta'ala ba ci dogalu borom bi subhanahu wa ta'ala denci khotal be khababal waya dinen ci fek si itam al yahud kon mom sheikh bi mu tambale ci tambalin bu doy war way da def ala isri al qur'an Quran leg dekoy def fawailun lil mutaffifin kon mo daldi tambale ci wayl lolu moy al halak yalla ñu ci yalla musal kon mu ne musiba ñalna ki nga xamne jikko moy xaccok yalla ci dogalam be mu mujja nek kuy xulok yalla khasim ci dogal lutax mu defé ko ni lutax mu démé ni ndaxte li iman laaj xel nanguko lu am yalla lu am rek yalla te li baxna li baxu kon nit ki lamu def yalla la neex te bu bugal la ci jëf ji jéggal la ci jëf jëlé ñu né lolu ngir xel degg ko day jafé waw way iman mo koy dé moy borom sañ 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 bo xamné moy al mutlaq be mu tuddé ko bopam fa alun lol kay amatul lu ñuy xëccio kon mu ne musiba ñal na ki xulok yalla ci dogalam
wa ahdara lin nadar mom mu dal di tewal xolam ci gëstu ci qadar xus ci gëstu ci mune lol nak lutax mu ubbi xol bi ci lolou ndax tay xol bi saqim xol bi dafa febar dina ñew ci febaru xol yi mune motax mu tan iltamasa moy tan wala top lan la top bi wahmi ci li nga xamne woru ko leru ko wala xamuko wal moy al wahm lo xamne xamo ca dara mune loloy lan fi fahsil ghaib mune mo fokk rek mu gëstu li neubbu te fatte na li neubbu sirra lolou sirru la ko moy secret yalla bi mu dencal bopam katiman bobom de ko neub leralu ko xel mune koku nak mune mom fokk mu gëstu mom fokk mu leral lolou mune ci bir gëstu bobu wa ada bima qal babu gëstu be am lu mu teunk japp ne lolou moy resultat mune resultat bobu ifkan azima resultat bi nek fen buy indi bakar wala sos buy indi bakar kon lolou la cheikh bi wax ngir talal ko mune na nga xamne xol ci ñaar la imma an yakuna lahu hayatun aw maut mune xol day dundu mba mu de wala maradun wa shifa mu febar mba mu wer da tambale dundu tek de def febar def wer mune xol ci lay nek mune ni muy dabé yaram mune lo raw lolou lay dabé xol ni nit di togué rek xeyne da febar mune non lay xeyé fekk xolam da febar ni ñuy xeyé ñu né waja déna yaram bi né tek mune leg leg muy dem di ñew me fekk xol ba déna mune lolou febar nak man na wër lolou de nak man na dundat mune nak xol non la ci doomu adama mune borom bi subhanahu wa ta'ala leral na buntu bobu ngir mu leer borom bi neñu aw man kana mayitan fa ahyayna wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها يلا منيو واو خنا ييغو ولا خنا سيتلو كو خامني دا دي فاحيينا سيتلو كي دي فاحيينا كان موي كي دي موي الكافر الكافر في منزلة الموت لأن قلبه لا يستجيب معنى يفر بي دنكو منغالي دي باسكا خول بي دو ويو خول بي دو كي فأحيينا بالإيمان مني سما مباخ سما نمل متوب غم دوندان parce que bamou toubé rek xol bi légui day istijaba légui day gis dara ni ah li dafa haram ah li dafa dagan et li waruñu ko def li dañ ko wara def kon gis nga légui xol baangi ligéy mais ki nga xamné kafir man na tok fi toute la journée
amul lenn lu koy soñu nangam nangam amul waxtu yi jot na yonam neeku ci parce que mayi du istijaba mune borom subhanahu wa ta'ala joxoñal nañu lolu way kamu dundal mune dundu bi nekul da dundu rek ma bayiko wajalna lahu nuran mune ma dal diko defal leer ganaw ba iman bi ñewé ci bir xol bi mu dundu ma defal ko leer moy ilmu shar'i mu ci nitu xol ba ngi dundu ay xol bobu nak di set nak legi di nitu li yell na li yellul li defa war li warul li sunna la li bidala li defa dagan li defa haram li defa ba li defa bon hakala hada onu kon ci lol la jare yoon wi bu gise lu bon mu teggi ko bu gise lu haram du fa dem bu gise lu yell mu dem ci li yell kon koku da am nur moy leer biko koy nitalal ak yoon bu ci koc ki ndax dana yem kaman masaluhu fi zulumat mune ndax ki ñu defal leer muy gis ndax dina yem ak ku nek ci lendum kan mo nek ci leer al mu'min kan mo nek ci lendum al kafir kan mo dundu al mu'min kan mo de al kafir kon ñaar yoyu ngay gis nak ki de man na dundu way ki dundu man na de ki de man na dundu bil iman way ki nga xamne mu ngi dundu ñu ne mom julit mais man na de bi shirki wal fisqi was sihri wa mo tam mu na de ci yoyu parce que bu duggé ci bokalé xol ba de na mu duggé ci njabar de na tapalé chay chay lek lu haram riba mais xol bi de na motaxol mu ne kala bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun li am moy xol bi muruna ci lu bon li ñuy def kon nit ki baye xel ci yoyu mu ne kon ki nekk ci lendeul te nga xamne du ca genn kon yemu nak ki nekk ci leer kon allahumma atina nuran mu ne lolu lim la junjal la buñ la né dé moy kifir buñ la né dundu moy iman kon nak xol bi wër as-sahihul hayy xol bi wër mu né xol bobu su ko neen ak mbon garé xol bi dakoy rejeté idha aradahu al-batil wal qaba'ih gar ko lol la borom subhanahu wa ta'ala wax ne wal ladhina idha marru bil lahwi marru kirama limadha marru kirama bil iman wal qalb sahih nam borom be tiaxan day dem yonam parce que xol bi da koy rejeter du ko beug kiraman melni dara xewul way nak al fasiq mom borom be nu muy mel ha bu rombe rek commencé yengu jeyaxu sanni ay tank sor xolle khalas parce que qalbuhu mayit yastaqu ila alqaba'ih walbatil xol bi da de kon lu bon rek ak neen ci lay jëm ndaxte xol bu wër mom non la mel ci tabi'a rek day bañ luddul nonu xol bu febar de bi tabi'a day bañ lu bax hakal nit dina tollu fo xamne nit ku jup rek la baña deg pass mom kuñu ne jup na rek khalas amul ak mom affaire waye kep ku deung khalas kon lol lan la xol ba de me ki nga xamne xol ba ngi dundu ku deung waxu ci mom dara njub rek hakaga kon lolou boko sété ci
amna ko xamne dubu jakka aka yomb ci mom ha way amna ko xamne dubu bar aka yomb ci mom te ñoo ñaar ñam nit la kon hadha hayyun wa zaaka mayyitun amna ko xamne pour mu dubu jakka lay problème bu budul jeex lay doon parce que tabi am du lolu mom du fofu kenen ki gem yalla mëno Musa kawane mu dubu ci bar parce que xol bi da koy bañ rejeter ko nonu mu mel fofu nak non la mel ci fen borom xol bu wër du fen borom xol bu baax ñaari kaddu yu mu wax yeb ben ba fen la borom xol bu wër du jew borom xol bu febar fu mu tok nit la fay toge hakada kon lolou doomu adam bu ko xame rek dina yitte wo li nga xamne moy xel ak xol lu melni abdullah ibn mas'ud radiyallahu an amna wax ju mu wax mune halaka man lam yakun lahu qalbun ya'rifu bihi al-ma'ruf wal munkar mune ki day alkuna ki nga xamne amul xol bu muy ragne lu bax ak lu bon mune koku mom koku ku alk la ku alkula mune naka nonu wa kadhalika al-qalbu al-marid bi-shahwati fa innahu li dha'fihi yamilu ila ma ya'rid lahu min dhalika bihasab quwwati al-marad wa dha'fi mune naka lolu borom xol bu febar ci banex mom japp na liko neex rek ka wara am mune gis nga xol bobu ni mu noyé be amul ndëgeur lay bu koy téré mune motax foko fekk rek day jeng jëm ci likoy garal lepp lu ko gar rek day jeng jëm ci lola mom non rek la may lu ko gar rek mom day jeng dem ci lola mune tollu way bi nak moy deugere febar bi hakada legi bo sété aduna dem na ci deugere febar bo xamné ila shujuz hatta shujuzul jinsi mana dañu moy yalla be xamatuñ ni ñuy moye yalla be legi dañuy valider goor na sey ak goor jigen na sey ak jigen nga gis yo xamne dañuy sey ak xaj parce que toujours xol bi deena be amatul logique xol bi parce que lune rek def nako be legi mu ngi melni ci mon nek na sular mom nan mandi nanul mandi kon def na mbon gi mom jappona li mom nekatul lenen il faut mu créer wat benen mbon bu bes pour xol bi dal di jëm ci lolu kon lolu moy xol bo xamne da febar te febar bi gina bon nak moy febaru banex mune febaru xol nak ñaar la maradul qalbi nawani maradu shahwatin wa maradu shubhatin mune febar bi ñaar la febaru banex moy ittiba'ul hawa yakana yonentou bi sallallahu alaihi wasallam buñ ko téré ñun ño tax wala tattabi ahwa'ahum wol top seni banex yi dedet kon bobu febar la amna xol bo xamne mom non la mel mom dal li mu bëgg loolu la xalas loolu lañu wa top sago te sago ken manu ko am nak xana dugg al janna motax yalla junjal ñuko innal insana khuliqa halu'an nonu lañu moñé doomu adama moy ñak sago amna ko xamne li mu bëgg fal force yow non nga wara bëgg moy ciow yu bari yi ngay gis yépp
moy bodd ko ante ci xet yi ngay gis yeb moy jafé jafé yeb lolou moko indi li nga bëgg da lolou dong la lolou febar la bo xamni bu ko moytu rek dé benen bi moy shubha japp ci lu lérut japp lo japp né tektal la té du tektal japp lo japp né référence la té du référence lolou moy shubha hakaza ñaar yi ñoy febaru xol kuko moytu rek xolam xolam day dé mune li ci gëna bon nak moy febaru shubha shubha japp ne lu bax la febaru shubha bi gëna bon nak japp ne diiné la lolo ta bida bon parce que shubha la way li kay li yalla yalla tereu ko way ah li yalla tereu ko mais kan wala yalla tereu parce que shubha tudu yalla def nangam nit ñi nan nangam jaar na fi lo wax ñu ne bida shubha ñew na parce que yow li nga japp ne loona la du loolu te bes bu ne nak da nga ñaan yalla nang ci de lo tax mu bon nan katu sangara bi mom mu ngi wut lu ko ci yegene parce que xamna ne du yoon mom yegg na ne baxul tukkat bi nonu satchu bi nonu me gis nga bida kat bi fumu tollu day ñaan yalla nako ci yalla degeural te yalla na ci de motax moy akhtaru shi te shubha di mag rek ngay rendi sharia shubha mu ngi tambale ci sunna fu sunna ne rek shubha ñew rek indi bida mu pousse ko hakata mu pousse ko mu dem mom mu jappale nonu la wara mel te melul non al amru laysa kadhalik sunna dugu jakka amna ñaan boy wara ñaan mais amna ko xamul lolu créé na ñaanu bopam di ñaan nak yalla de ci lolu te lolu fekk bida la azi subha kan wala jox tektal bo ah subha bi moy ah ku tollu nit diw koku lu mu def kay ku tollu nit diw koku lu mu def diw alaysa insanan khalas yonent bi nga xamne moy ma'sum leg leg yalla wax ko ne du non ah du yonent te def na mu ne ko du non yow nga togal ko tollu ni diw ah koko lu mu def bax na way lu mu def deug la way subha ngi non lol lay top nak be an ko yonam dotul nek ci tektal bu yagge diw momu kaddom lay leme aya yi khalas kaddom ak jeufam lay lene sunna mu ngi dem rek di am jafé jafé subha bi muy dem rek muy dal di yaatu setané diko womot rek lune mu duggal lune mu duggal lune mu duggal lu bax lune mu genné ku andul ak mom mu diinat japp ne kokoy ki yees la hawla wala quwwata illa billah lolou mota febaru xol bobu yalla ñu ci yalla mussal kol bobu moy febar bi nga xamne moy shubha ñooñu febar bobu nak ñoo xurs ci dogalu borom subhanahu wa ta'ala di ci wut lu ci wara ne ak lu ci waru la ne ndax li ñuy japp ne tektal la fekk lolu du tektal de mu ngi dem rek muy gëna febar di gëna dem yalla waxu waxam mune budé ci arab li la hakala budé ci melo yi yalla né loxo yalla ñaata yon la tuddu loxo ñaata bari na lol ci alquran lima khalaqtu bi yaday wa yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha naam hakada wal ardu jami'an was samawati matwiyatun li yep du loxo ah qulubul ibad bayna usbu'i rahman yuqallibuha kayfa li yep du loxo legi na waji ñew tok ne no yalla amul loxo waaw itam lu tangane yalla amul loxo mu ne kon day nirok nit
te yalla neena laysa ka mislihi xam nga indi na tektal mais subhana parce que yalla neena dara ni rowul ak mom waaw dara ni rowul ak mom d'accord saxal nga lolu dara ni rowul ak yalla d'accord mais lutax nga weddi na nga ne yalla amul loxo te yalla wone la amna loxo ah lutey nga ne loxo bi tolok mom alas ayu muskila loxo bi tolok mom intaha way da nga saxal li weddi lale te mu joge ci kenn ki lolou moy subha parce que da nga xone da ngay leral yalla dang koy jox geudam mais waccu nga yot bi kon lolou ben misal la ci li nga xamne moy moy melo yi kon nit ki bayyi ci xel qadarullah mashiatullah iradatullah yi nga xous ci nga ne da nga am foko nat la nga dakon fa le nga daanu ja lo dakon laysa ka mislihi ba ngay nat iradatullah ba ngay nat mashiatullah foko nat ci doomu adam kon fofu nga joomé ci doomu adam ko nat parce que nga yow doomu adam mëno bëgg li bañ ko man tane yalla mu ne man no mën na ko nga ne mënu ko foko naté mé nga ne mënu ko parce que mat nato ko ci malaika yi kon ci lan nga ko naté ci doomu adam ah man la neex mané la jaaral ni defal li mané ki é togal mané kalé é togal ma ñew door ko mané lutax nga tok foko naté ci doomu adama nga ne togn na yalla ni moma ne haula mu'minun haula kafirun loy moy dogal yalla nga ni lolu du dogal lolu luñ ko tuddu parce que boko defé na fek yalla togn na inna lillahi wa inna ilayhi rajiun parce que dang ko nat ci doomu adama bu ko defé day togn parce que doomu adama momo dara amo dara sañu tous kon lo ci def da ngay togn way ki nga xam nak mom lepp sañ lepp di def lu ko neex koko bu defé lu ko neex amna lo ci wax ya xé amo lo ci wax mais lo nak iman la moy indi lolu motax ñi xous ci lolu be weddi yalla anam yoyu motax serigne bi tambalé won fawailun ñoñu mom musiba mo len dal wal iyad billah ndax lolu mo len di yobé ci al aqaid al batila moy fas fas yi nga xamné wëruñu misal bu ndaw rek nit ki dina jang qul a'udhu birabbil falaq firiko leral ko min sharri nafathati fil uqad yalna ma yalla musal ki wax di tak di euf di fas loxom neewi mu def jowaji ne fasal ma asi kayf lolou lokoy degge yow yalla ne la muslu ko jang nga ne muslu nga ko nga joge fofu dem ca kon lolou nu muy deme kon yow mu ngi melni da nga degul wala da nga gemut ben ci ñaar yoy la deggo wala gemu daté bo déggol lu ñuy wax yalla namako yalla musal kon bo gisé kuy fas kay da ngay daw lokoy doy yalla nako yalla musal mais nga dem ci mom mu defal la nga takko kon déggo la ngay wax wala gëmu la ngay wax kon yoy yépp likoy indi nak moy aqidatun batila moy pass pass bo xamné da wërut lan moko yaq parce que xamul lan moy tawhid mom limu xam moy lan moy juddu fekk bas ama tawhid la tawhid de ko xamul be buñu tuddé tawhid rek problème dal di am té fi gëna graw la problème bi di amé moy fi wahdaniyatillah bo né yalla dom rek mer nañu yalla rek mer nañu liñu ñëkaw ñu né yow da ngay diñat bo gis nga ne yalla dong da ngay diingat
fa idza zukira Allah wahda isma azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah gisga suñu tudé yalla donno yalla donno mo meuna duggal nit aljanna yalla donno mo meuna jegal nit yalla donno mo meuna wursugal nit ben way yuxu fa lenen day diingat kon da am keneen kuy duggal aljanna ku dul Allah wala am keneen kuy wursugal ku dul Allah wala am keneen kuy jubal ku dul Allah kon yoyu sew yoyu ngay gis moy xol bu febar ci aqidatun batila parce que yow lolou ngay wax lolou la yefer yi waxon Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajalal alihata ilahan wahidan waw suñu yalla yep nak la bëgg def kenn kenn dong mo man ñi ci def yep manatu ñu dara li doyna wara parce que libaza al aqida batila pas pas be wëru mais ba pas pas bu wëré xam nañ ne yalla dong la dong faqat té nak ki wax lolu mu na jang suratul ikhlas firil la ko dé da koy jang be paré firiko jogé fa def safan parce que limaza al aqida batila aqida bi murid ya'ishu fil ada wal khurafat wal bid'ah liko wor mu ci dundu moy ada ak yi chaxan ak yi bid'ah lolou motal lamu firi ci suratul ikhlas bu genné pour appliquer ko rek du ko meuna appliquer abadan parce que al qalbu marid xol bi dafa febar mais bu febaru don dina doylo yalla yalla lolou la bëgg nañ ko doylo bo pakasala woko boy lek tuddu ko bo suré sant ko bo tité woko mais amna xol bo xamné li yépp du ci def lenn dara bu tité wo nit boy lek tuddu nit bu suré sant nit haka ni limaza ya da nga repose question mais lutax parce que qalbuhu marid parce que xol bi dafa febar wëru dafa febar febar bobu mo dem nak be mo am aqida batila mu gem ne ku de man nako wu ku de man nako jox ku de man nako sam ku de man nako ar ba muy dundu manuko kayfa yasatu zalika de na ko xamne ba muy dundu manuko legi mu dembe de na ngani war nako man xam nga ne sa xol bi da de kat mu ne ko lolu xam nga lolu man tane kon cheikh bi mu ne yu bayyi xel ci anam bobu mana ci xol bobu nga xamne man na dundu man na de wal iyaz billah motax ni xol dundu dañuy wootu ni seen xol dundu mom la borom subhanahu wa ta'ala waxone bam digge digle bam yag mo ne wattabi sabila man anaba ilay topal ki jëm ci man bo topé ki jëmul ci man day war dé da ngay top ki jëm ci man way wattabi sabila man anaba ilay topal ki jëm ci man ñoñu mel nonu di topanté nak ñoñu la borom bi subhanahu wa ta'ala wax seenu jëm way mu ne ñu alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina was-suhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa kok moy jalisu salih togando bu bax yonentou bi nu mel kaba'il misk mune mu ngi mel liko yore parfum diko jaay moy togando bu bax imma an yuhziyak imma an tabta amin wa imma an tajida min hurihan tayyibat ne koku di jay las ko lo boko jege rek daga jeriñu mu map la map moy mu jël na la fous mosal def lay map pour nga jënd mu ne imamu map la jeriñu nga parce que am nga ci xet gi wala nga jënd jeriñu nga parce que jënd nga wala nga rombanté xet bu neex ñew ci yow jeriñu nga mu ne lolu moy jalisu salih ñoñu la borom bi subhanahu wa ta'ala wax fi alladhina an'ama Allahu alayhim
ñi nga xamne borom bi subhanahu wa ta'ala da soti ay xiwalam ci ñoom yalna soti ci ay xiwal ñi nga xamne borom bi da soti ay xiwalam ci ñoom mu limal ñu fi nak ñoñoy ñan mu ne la ben minan nabiyyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin minan nabiyyin xiwal bobu leer na nañ mo xamne yalla len tan def len ay yonent wala yalla baxé len ñu degg gëm yalla wonuko moy siddiqin hakaza siddiqin wala shuhada ñu taxaw ci ndigaluk yalla be fatu ca ñoy shuhada was-salihin ñi nga xamne dañu bax di defar yalla ne gis nga ñooñu mu ne waaw mu ne top leen hasuna ulaika rafiqa mu ne ñoo ñoy andando yu bax yi top leen nga bax ci seeni mbax parce que fuñ leen tuddu tuddu la te duñ leen tuddu fu bon xolal xaj ba andon ak ñu bax ñu ba legi diñu koy tuddu wala fuñu yalla wax rek ñent lañu wa khamisuhum kalbuhum hakam khamis lañu wa sadisuhum kalbuhum khalas fu mu len tuddu mu ne xaj ba waaw xaj ñu koy tuddu ci ñu bax koñ xaj ba bax na ci mbaxu ñu bax lolo tax jegel ñu bax buñu len gisee gis la buñu len tuddé tuddu la khalas kon bax nga parce que duñ la seen fu bon duñ la fekk fu bon duñ la déggé lu bon duñ la fekké lu bon baxo bax nga di bo and ak ñu bax force da nga julli force da nga jang mu neex la mu naqadu la da nga bayyi jew fal force parce que bo tambali subhanallah la hawla wala quwwata illa billah ittaqillah do ko bayyi da ngoy bayyi hakaza bu waxtu jotté ñu jé as-salat nga jog top ci donte buñ la waxulo do dem mais toujours toujours bu yagge itam do wax asala mais bu yagge nga ne asala mais bo toge ci grand place bi doral bi indil bi xatchal bi ki mo dem fe ki mo def li ki mo melna bañuy noddu sax do ko yeb xalas mais da nga and ak ñooñu aussi motax ñu yopale la lañ fay wax lool ngay wax lool ngay deg kon nit ki na daldi na dal di baye xel ci anam boba kon borom bi subhanahu wa ta'ala ay mbiram day am luko ci soop mu woné am lo xamné mu né mom mom moko jago lolu bolé wu ci kenn lolu ay mbirama def ci wax nak lumu soxla nang ko ca xam leg leg mu wax lumu soxla na nga nangu rek waye xam xam ba mom xejna ngir nga yegg ca du don lu yomb ci mbir yu bari al qadar ci la nit ki daldi ci baye xel ñi muccu ci lolu moy ahlu sunnati wal jamaa ñi nga xamne ñom dañu jeufandeko tere borom bi subhanahu wa ta'ala sunna yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam ak firik sahaba yi attention mun nga jël alquran jël sunna firil ko sa bop bes bu ne ngeen deg ko fi ñi wax ay toj toj di wax ay musiba di wax ay shaytané bes bu ne nga deg ko fi ci waxu yonnentou bi lay doon wala ci waxu yalla bes bu ne nga deg ko xamne yaw ki ngeejuul sax bu firé qur'an xam nga né ki limu wax du deug parce que anam yu mel nonu subhanallah kon nit ki na dal di baye xel ci anam yu mel nonu leg leg hadithu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam day laaj nga xam lu ci yonnati bi waxon lu ci sahaba yi waxon
yonentou bi sallallahu alaihi wasallam amna wax jumu wax leg leg ñu firé ko pri bu deung amna ño xamne dañu tektalo ci hadith bobu ne man nga gis yalla ci aduna té mom yonentou bi dañ ko laj won rek lan moy ñek lan moy def lu bax kana ba mu jangale al islam al iman ak al ihsan mune ihsan de moy anta abudallahi ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak mais amna ñeneen lañ ko firé dañuy dag fi comme ni gaay di def ci réseaux sociaux légui ñom non lañu def anta abudallahi ka annaka tara fa in lam takun tara jeexna ndax loolu la yonent bi wax mais loolu subha la yang koy sanni ci nit ñi mu ne da ngay jaamu yalla be bo nekatu gis ko ndax loolu luqal arabiyya la ah luqal arabiyya kep ku mu wax ne ne plus yakarna do fi nek ci aduna di gis yalla di ah khalas mais nak ñom dañuy loolu lañuy firé ñom fana bo nekatu niki bu don jamu yalla tok di julli be nekatul be julli ba yakuna ah nekatul andatul conscient xamatul lu xew ñu ne nangam ak nangam mais lolou wax ji boko xotale yow borom xel mi da ngay xamne ku nekatul da ngay dem jappi am de ha nekato mais da ngay dem jappi budé maana bobu nga ci jël budé benen maana bi nak moy deena fa in lam takun tara ndax yonent bi ci tara la yemon dede lu te nga firi ko nak mu leer fa innahu wala soko man ta gis mom mu lay way da ngay jamu yalla so nekatul gis ko mais mo waxul gis ko de ah nam mom de ko soko gisut nafyu bi do lo wax illam takun tara kon nak bes bu ne nga gis koy jeufandeko lolou ci alquran ci tiaxal jeufandeko ko ci ahadisi ci tiaxal muy shubha muy reral doomu adam yi bu gareer parce que ki bu gareer lay reral mais ko bugul reer koku dina geustu dinem be xam nakala ak lan la way tok rek yow jël sa passeport rek denkané ko lolu lolu doyna war de lolu la islam yewon nak diko xex islam da wax ne pass pass ken duko dinkane dedet kon tiaxa nak bu ñewé mom ci pass pass bu febar mom dang koy dinkane rek ngir daw responsabilité lolu dong la ngir daw responsabilité rek dinkane sa pass pass mais mo indi nak jafé jafé yi nga xamné ñu ngi dajé ak ñom choono bi nga xamné ñu ngi dajé ak mom leg leg nit ki sonu ci tiaxan choono bo xamne du ko sonu ci farata sonu ci tiaxan choono bu mdul sonu ci farata way nga gis ko tok negam yere cruise bu jouni per fanana tok kik kak te buñ ne hayya ala sala do ko gis ne ñew julli dem togar ka ya akhi lol kay mo yomb di wirdu jouni per tok ñu julli mais moko gëna yomb te wa aqimi salata li zikri gëna tuddu yalla dongo nga bëggu yalla na demal julli ji mais no jarala la teju ci neeg bi yore kurus bo xamni julli per la nga nekk fu di katab di def lu ne haza yusawi shay la yusawi shay ya akhi lol yeb lan moko indi shubha japp ne li buma ko defé dina yegg fi wala dina gis li du gis tous wallahi gis ma zayara du gis dara mais mom bu gene da wona gis na yow ki bëgg ñu nax la nga top ci nga ne gis na lan la gis mara a shay'an gisul dara mais bu sa pass pass bu yaqo nak il faut yow nga gëm ne gis na nga japp ne ki gis na la tax lolou moy sa pass pass mais yaqo
mais pas pas bi bu wéré bil iman da nga xamné ci tiaxan la né aw ci sa bop ya ñëk xamné ki day tiaxan lu toll li julli duko def wala duko def ci mbolo mi koku lu mu mëna kisseti fofu koku lu mu la mëna waxati nga gëm ko limata la yusallima al jamaa kon yoy yeb nit ki da ci dal di baye xel lol nak li likoy defar moy pass pass yalna borom bi subhanahu wa ta'ala defal suñuy pass pass motax borom bi ne mom de moko yore qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa wal ladina la yu'minuna fi adanihim waqra wa huwa alayhim ama ulaika yunaduna min makanin ba'id qul huwa huwa bi mugi delu ci qur'an qur'an bi nga xamne borom bi subhanahu wa ta'ala waccel nal ñuko mune yunus bi sallallahu alaihi wasallam wax len ne huwa qur'an bi lil ladina amanu ñiko mom day moy ñi gem lan la len di jeri hudan wa shifa Allahu akbar hudan moy lan njub shifa moy daf len di fajj alquran day fajj nifaq wal hasad wal ujub war riya wal kibr li yeb da koy fajj mana wonew reuy reuyu yeb sa bop yo yeb boy deme quran daf koy fajj ki ñaan jew rabaj fen tapale wor lool yeb quran da koy fajj foot xol bi bamu jeex tak kon wajoju fajuna shaytané du ko jégué lu ne teul kanamam rek mune ah li de li la ci yalla wax Allahu akbar xol len Suleyman lool dañ ci wara baye xel lool Suleyman nguur gi ko borom subhanahu wa ta'ala jox la ilaha illallah nguur go xamne mom day xeylo ay jinne day xeylo ay jinne te deg na picci luñuy wax mais cotem fi amna bour bu fa nek yeguko be ben picci bu ndaw hud hud mo ñew wax ko kon lool amna lu yalla di woné hud hud mo ñew wax ko lool legi ñu ne ko bour baangi fi jigen na jant bi lay jaamu mu bind lettre yobbu fofu ñu préparé ñu né légui nak jigen baangi ñew légui lan la ko Suleyman di ganalel mais défar na ay caro défar na lu né bi lu né nga xamné bu dé matériel koku bu ñewé day yému waya nak turum ba fa nga xamné fofu la ndaw si doon top muy chaiseam ban chaise la ko Ibrahim la ko Suleyman di défal pour mu yému xol fi xol fa mu né ki dal dañ ko indil chaiseam bi rek seesam bi rek mu laccé kuko man ki né li ki né la kenen ki bam waxé mu né ko bismillah mu né ko mungi ndaw sa ngi ñew yexégul mungi Suleyman xol na deug deug sees ba ngi ni mu né borom ba may sétlu borom bi ndax damay fugg sama denn wala damay wonné bu ñewé dal di xam wala mu né borom bi man lay sétlu ashkuru am akfur Allahu akbar damay sante yalla xamne li yalla la wala damay fogg sama deunuma xamne man di bu ñewé dina xam may bur bu ñewé dina xam may nangam ak nangam kon yow doomu adama bi lool la kon nañ ci baye xel alquran day fajj yoyu yeb be dootul nek mukk lenn ci doomu adama lo xamne de koy gañ kon borom bi subhanahu wa ta'ala mune alquran kon day fajj mune ñi gëmul nak fi adanihim mune ñu gëmul bu ñu jang alquran dañuy sañ sen nopp yi ñu ngi dégg son bi dé mais li son bi di wax xamuñu ko duñ ko dégg mais son bi mom ñu koy dégg son bobu ñuy dégg nak du jéxantal ci ñom parce que alqalb mayit mais leela gis ko yëkëti baat di jang alquran am kuy joy hadha qalbu hay parce que chaaxan joy lo woko qalbu hay
er ba muy joy amna ko xamne mom li waji di wax da ko sof li waji wax da ko deranger da ko sof motax ku ne lum xamul day doy war trop day doy war trop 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 nit ki lumu xam dundu ko rek ma ngi fatale ku ane yagna nekone fi Dakar ñu dem liberté 6 ngi andak ay nit ñu gis fofu ay nak man bobu gitna gis nak ma xol man wu mais nak bi mo rafet na ñi ma andalo wañu lan moy rafet ci nak ayta xam nga man bama xolé sama bot lama gis ci nak bañu gisunu ko ha kaza mané nak bi rafet na dañu lan moy rafet ci nak ha kaza kon Qur'an bi non lay mel mune ñoñu dañu sañ seeni nop ñoñu duñ ko deg té mune dañuy seul maxa ci li alquran di wax duñ ko mëna gis lolu yépp ay jafé jafé la parce que gëmuñu mune ñoñu nak ñu ngi leen di wo dé way dañu sori ñu ngi leen di wo way dañu sori makani bayi ñoo fañu yegg hoho fofu ngir nga deg wote day don lu jafé lol deg wote nopp bi sañ nañu ko nopp yi sañ nañu ko bo yi neub nañu ko ah koku texna defna lan seul ma xana mom de bu yuxo nit yi dinañ ko deg mais yow nokoy wowe te bu ngla sori bo defé signe duko gis bo yuxo duko deg mbok yesu ñu ngi sétlu borom bi lamuy woné ko xamné mu nga feulé dafa teux dafa gumbo bo yékété sa kaddu duko deg bo defé signe duko gis mom nak bu yuxo yow mom yaangi deg hakaza mune melokan bobu nak moy ku xolam dundu ak ku xolam dé wal iyaazu billah yalla ñu borom bi subhanahu wa ta'ala musul defal ñu tawfiq kon xamna waxtu bi dab nañu way aya yi de mom akay ñu motuli rek inshallah kon borom bi subhanahu wa ta'ala ci aya bi wa nunzil min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina wa la yazidu adh-dhalimin illa khasara muy fedeli aya bi ñu genn legi mune alquran bi bama koy wacce bole na ci lo xamne day ñeural te day don yermande waya ñi gem ñi ko gem la lolu di ñeural don yermande nak du yok bokale kat yi ludul gëna ñak bokale kat yi du len yok ludul gëna sori parce que nu wax nañu ko ci gaayu bañoon bu len wowe nañu ñew lan lañuy def jalu asabihum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara hakana ay sañ nopp ya dañuy muru dañuy gëna deugar ci mbon gi ñu nekkon amna doomu adama yo xamne buñu xamé fi qur'an lañ fi ki doko fa gis abadan wala bo tambalé mu dem yoonam hakana kon mune lolou koku du faju ci qur'an te du jubé ci qur'an borom bi neñu ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin ay yep ben la li yep ci jubu qur'an ak numuy dundale xol ak numuy fegé mune yeen nit ñi yonne na len warate bu baye ko ci seni borom mu ngi andak luy faj warate bi faj la limuy faj nak moy xol xol lay faj warate bi day jubal warate bi da andak yermande ci ko gem kon tabaarak wa ta'ala lañuy ñaan yal nañu boole ñu gem ko te mu baxé ñu ci tawfiq wa ma zalika ala allah bi aziz wa salaamu alaykum.